dal leen ak jàmm ñu koy taxan yéenekaay xëytoo tàmbale ko Le Témoin quotidien di kaat na naka ci mbirum luwaas ci Sénégal yéenekaay bi nag nee na échec total dañ cee lajji carrément ndax yéenekaay bi nee na jafe-jafe wàllum immobilier Sénégal moo ngi wéy di tere nelaw ñi nga xamante ni si ñoo di locataires yi ndax boobu ak léegi mesure état yu jëloon amul leen loo xamante si def na effet échec la def nag lajji bu carrément bu tëddi suuf la dal dee dem yéenekaay bi ci biir yéenekaay bi nag Momar Ndao moo ngi addu mooy président ASCOSEN nee na sénégalais yi nag dañoo war a demander seenub càkkuteef exiger ko seenub droit seenub àq ak yelleef naka bu am li ñu bëgg ci wàllum location Mor Gassama di économiste xam-xam màcc ci wàllum koom-koom nee na mesures yi nga xamante ni moom lañ jëloon ngir wàññi loyer yi loolee nag amul benn efficacité boo xamante ni am na ko ci biir réew mi nag yéenekaay bi di L'As dikkaat na nag ci leneen te moo di serment des étudiants gannaaw bi nga xamante ni si ñoo ngi doon janoog recteur bi ñoom nag ñoo ngi addu seeni conditions yi nga xamante ni si moom la ñu war a amalee ngir rek a dellu ca l'école yooyu nag ñu wax ci leneen te moo di nag Macky Sall war a dem ndiki ëllëg ca Touba defal ziaram gannaaw màggal Touba bi ñu wàcc nag plan B nag yéenekaay bi dikkaat na ci plan B bu ex parti Pastef nag Diallo Diop désavoué gars yi nag ànduñu ak moom ndax dama gis rek ne nag la mu bëgg nag ak la muy wax nag gisu ne nag dafa war a mun a nekk le quotidien yéenekaay di ko feelu te président 2024 yooyu nag Pastef pro de la dissension nag yéenekaay bi ne El Malick Ndiaye nee na Ayib Daffé nag rejeté nañ proposition bi nga xamante ni Diallo Diop moom la daal dee def la ñu xamle rek moo di Sonko tey di ëllëg muy taw muy naaj moo doon seenu candidat ci élection yi nga xamante ni ci la ñu dem Serigne Habib Sy Dabakh nag moo ngay sàkku Sonko mu daal dee takkal rek li nga xamante ni si moo di grève de faim boobu mu amal nag yéenekaay bi di kat ci màggalu Touba ak fan yu néew yi nga xamante ni moo si des waaye nag Touba moo ngay tëmb ci ndox mi yéenekaay bi ñoo ñu ko wax nee nag amul sax foo xamante ni si gars yi mën nañ faa teg seenu cin ba togg loolu nag jaaxal askan wi nee na si jamono ji nag lépp li nga xamante ne amoon nañ ko comme dund ak provision daanaka nag ndox mi dal na koy wan nag màggal Touba ak d'attaque nag menace d'attaque màggal ak gàmmu alerte sécurité du gouverneur de Thiès nag nee na si jamono ji nga xamante ne si dañuy amal ay xew-xew réew nag kaaraange gi dañ ko war a gën a ñoŋal nag ngir fexe rek bu dalal ñu bëri te du am benn ko jafe-jafe ci boobee jamono nag màggal 2023 boobee Khalifa Sall ak i gaayam nag demoon nañ ca Touba foofee nag la ko Serigne Mountakha Mbacké nag yëkkati ay kàddu nee na sa attitude nag dalal na suñu xel d'autant plus que xam nañ ne yow nag doo taxaw doo musa jóg nag di œuvre ngir rek jàmm am ci réew mi nag le quotidien yéenekaay ne enquête nag ci la xëyee enquête xëyaat na ci leneen te moo di rek Barça wala Barsaq bi li nag am na si ñoo xamante ni fintoon yi jàpp nañ leen war leen a delloo si Walf Quotidien dikkaat ci loolee nag jàpp leen li nga xamante ni si moo di force politique en action ñoom ñëpp nag ñu ngi amal ay tournée nationale visite de proximité bokk na si Idrissa Seck Khalifa Sall Abdoul Mbaye docteur Abdourahmane Diouf Malick Gakou Alhaji Mamadou Lamine Diallo nag Thierno Alassane Sall docteur Babacar Diop ñoom ñëpp nag fintoon yi ku nekk yaa ngi layam-layami jubale si askan wi ngir rek fësal sa bopp fësal nag sa bopp ngir rek élection yi nga xamante ni si moom la ñu dal di jëgmal di élection présidentielle ziara en prélude du Magal Khalifa Sall nag jot na bénédiction Serigne Mountakha Mbacké waaye ci boobee jàppana nag mesure contre les inondations de vœux qui tombent dans l'eau nag ay sàkkuteef yoo xam ne daanaka jurul dara nag booba ak léegi mbir mi moo ngi wéy di desandi nag controverse autour de la nationalité exclusive bu candidat président ci présidentielle yi dal di jëgmal nag Karim Wade sur le green ce serpent de mer de la politique sénégalaise qui refait surface conseil constitutionnel fi mu toll nii war a tak attewaat li nga xamante ni si moo di kaaw Karim Wade ak nationalité boobee nga xamante ni da ko amoon ca candidat te boobu du nag loole mën na ko indi jafe-jafe rek ci wàllum candidature am ci élection yi dal tey jëm fa ñu jëm di màggaluk Touba yéenekaay bi di Vox Populi nee na 92% téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak ñaar naka ci engagement yi état yi jëloon loolee respecté nañu ko satisfaction dëgg la am muy ki président comité d'organisation ak porte-parole di xalif nee naka engagement ya daanaka lépp respecté nañ lépp fintoon yi lépp taxaw na ngir ñu amal màggal Touba wu jàmm CETUD ak AGEROUTE ñu ngay expliqué gannaaw nag dérapage bi nga xamante ni si BRT bi amoon na ko niki démb nee naka ab bus la boo xamante ni 19 mètres la defoon am gabarit bu rëy la ñu defoon ci circulation générale bi laataa muy am accrochage waaye naka loolee jàpp leen dara nekku ci amul sa benn tiitaange boo xamante ni si am nañ ko ca bés bi le jour la mu am ci màggal 2023 tey ji naka Serigne Modou Moustapha la dikk naka ak portrait la mu xam ne rek moo di mooy premier xalif bi nga xamante ni si réussiroon na fexe rek ba am li nga xamante ni si moo di ndam bu tabaxal bu samp grande mosquée bu Touba suñu lamb yéene kaay dikkaat ci Modou Lo ak Ama Baldé Tapha Tine Eumeu Sène méga face à face foofee ca Gambie niki ñaar fukki fan ak juróom niki juróom-ñeenti fan ci weeru septembre gaa yi neen naka fi ñu toll ay face à face yu tàng lañu war a amal foofee ca Gambie ngir rek a waajal yooyee combat est-ce que gaa yi talaata nañ combat fi mu ne ni ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg